mën a fekkee weeru koor juróom benn weer balaa weeru koor ñëw daan nañu ñaan yàlla mu may leen ñu dund ba weeru koor ndax barke ba wante juróom benn weer gannaaw weeru koor daan nañu ñaan yàlla mu nangu leen weeru koor moo tax ñu daan wax allahumma barik lana fi rajaba wa shaabaana wa ballighna ramadan ay waay yàlla na nga ñu barkeelal rajab barkeelal ñu shaabaan te may ñu dund ba ramadan mu mel ni njubal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam weer woowu nga xam ne weeru yonent la muy weeru rajab di weeru màgg ci la ñu dugg di weer woo xam ne am na xormaay boppam waaye weeru préparation la pour weeru koor am na xormaay boppam ndax sama borom tudd na ci suratu tawba ne inna iddata shuhuri inda allahi itna ashara shahran fi kitaabillahi yowma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum yonentu jàngal ñu ci sunna ne ñeenti weer yi ñu xormal yi yàlla di tudd benn ba moom rekk dendu la kenn ñett yee ñoo toxlante muy dul qaida dul xijja ak muharram rajabu mudar nag moom rekk moo ànd ak boppam nekk ci diggante jumada ak shaabaan dinañ ko tuddee rajab ndax arab yi dañ daan arrêté ay wu ñu amoon na keneen ba rajab weesu wala dinañ ko tuddee rajaba shay'a ida haabahu azama maanaam màggal na yëf ya wala respecté na ko dinañ ko tuddee rajabu mudar lu tax parce que mudar ñu ko gënoon a magal ndax arab yi daan nañ def lu ñu tuddee nasi innama nasi u ziyadatun fil kufr waaye mudar nag ñoom daanuñu postpone rajab dañ ko daan respecté wala ñu ne kaanoo yaziduna fi taadimihi dañ ko daan màggal ba mu ëpp tax ñu koy tuddee rajabu mudar muy weer wu nga xam ne weer wu màgg la yonentu sax danañ wax ne ci lañ ko ëmb waaw danañ wax ne weeru rajab wi ci lañ ko ëmb te bi may woy sama sëriñ ba ma ne ko weer wi nga xam ne ci bés ba ca njëkk la ñu ëmb yonent yow ci bés ba ca njëkk nga wuy ji sa borom xamlu nabi fi rajabin awwalihi kada wafatu man wani fi xubbihi wax nañ ne sax ci la yonent bi rañaane laylatul israa wal mi'raj xam naa dinañ ci def waxtaan ndax bu dee wax na yeneen i weer wi moo ci gën a siiw fi dalika al amalul ana salaam ala al muxtaari lil qadam la suñu maam bu baax wax Mawlana Cheikh Al Hadj Malick wax nañu it tamit ne xare bi gën a jafe ci xare yi muy Tabuk ci la xewe woon kon victoire bi gën a am solo ci mujj dund yonent bi muy xare bi mujj a dem ci la xewe woon waaw ci la Abu Bakar dépensé woon li mu am ci alal yëpp Omar dépensé ci gën wàllu alalam yëpp Ousmane dafa joxe ba yonent bi ne Ousmane mënatul def lu ko lor gannaaw tey saxaaba yi ku nekk la nga am nga indi ko ngir yóbbal jayshul usrati kimaan yu bari feeñ ba ruum daw ci la ñëpp xamee ne nag lislaam tey dootul foo waaw dootul ay caaxaan lii dëgg la kat ñëpp ñëw ñu koy tuddee amal wufuud ba mutar bi ñu tudd nii sax ci délégation yi ñëw na yonent ca lañ bokk rajab yi ci xew kenn xamul na mu toll ci yiw wax nañ ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la tuddati umra na ci waaye Seydina Abdullah ibnu Omar dafa juum ca xadis ba moo tax ndey Aïchatu ba mu ko gàggante adduwul imaam Nawawi ne bi mu adduwul dañu xam ne kon xam dafa fàtte woon ndax yonent bi umraam yëpp ci dul qaidati la am waaye benn ci umra yi amut ci rajab waaye événement yu rëy am na ci xutsu bi ko Salahuddin al Ayyubi di ubbi ci rajab la ko ubbi woon waaw Salahuddin al Ayyubi kurdi la sëriñam waa turki la gis nga booba qadiyatu Palestine nekkuloon qadiya arab wala palestinien israël palestinien déedéet dafa nekkoon qadiya jullit qadiya niti moo tax ki ko ubbi du arab waaye jullit la sëriñam du arab waaye jullit la booba jullit wala Salman waxoon sama baay mooy lislaam waaw abil islaam
bu fekkee ne ku nekk yaa ngay wut foo askanoo mu ne sama askan mooy lislaam. kon nag ñu bàyyi ci xel góorgóorlu ci xeetu jaamu yàlla yu ñu mën ngir mën a gën a sellal suñu borom, ndax weer wi ni mu sellee moo tax loo ci def ci mbaax ñu yokk ko, waaye moo tax loo ci def ci mbon tamit musiba ba dafay yokk. moo tax yàlla ne falaa tadlimu fihinna anfusakum, wax ne laa tuxillu sha'aira allahi wala shahra al xaraama, bu leen ci tooñ seen bopp. waaw bu leen ci tooñ seen bopp, ndax kii def mbon boppam rek lay tooñ, ndax la mu def ci moom lay dellu. moo tax ñu bàyyi ci xel ba nga xam ne lu ñu mën ci mbaax dinañ ci góorgóorlu def ko, waaye lu ñu mën ci moytu musiba ñu moytu ko ci. bu ko defee ñu jéem a seet yi nga xam ne moo ci njubu yonent bi ñu def ko, yi nga xam ne nag dañ ko ci boole te bokk ci ñu bàyyi ko. waaw daan nañ rendi pour rajab, arab bi daan nañ ko def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee nee na laa atirata, atira amul ci lislaam, wax na sax laa farha wala atirata. waaye ñuy laajte ndax rendi gi ngir rajab la tere wala rendi rek. ñu ne rendi gi ngir rajab ak xërëm yi ñu daan rendi la tere, waaye terewul rendi gi yëpp. rendi gi loolu la Shafiiya wax ak Ibnu Sirin, waaye Maliki yi ak alxanabilatu maanaa ak al ahnaf ñoom dañu wax ni déedéet, la atirata dafa dàq, kon kenn waratul rendi ci weeru rajab. ñu ne déedéet, ndax bi ñu ko laajee ndax mën nañ ko def na rendi leen ci weer wu leen neex. maanaam Ibn Hajar ne kon weeru rajab ak wudul weeru rajab yëpp mën nañ ci rendi da yàlla tax subhanahu wa taala. bu dee koor it yiñ ci waraloon wala yiñ ci soppoon rek moo ci nekk, waaye nag yool ba dafay gën a yokk ndax war maay weer wi. bu dee alxames ak altine, bu dee tabaarakallahu yi ci des muy ñetti fan weer wu nekk, wala li ñuy tuddee siraru shahr, moo xam ñi ko tuddee ne ci njëlbeen li la wala ci digg bi la wala ci mujj weer wi. loo ci mën rek dafay baax nga def ko, ndax tamit dina dimbale nit ki mu préparé, ndax compétition ku ciy dem wala examen da ngay préparé. te koor gi ñuy koor ak njàng mi ñuy jàng alxuraan, mbaax yi ñuy def daf ñuy préparé ba bu weeru koor ñëwee ñu gën ci mën a dimbale suñu bopp. waa defee loolu moo aju ci li ñu bëggoon rek ubbee. waaye xam ngeen ne bi nga xamee ne xew-xew bi fi xewoon dal ci ñëpp, muy faatu suñu kilifa di suñu wayjur di suñu baay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy al Maktoum qaddasallahu sirrahu, faatum ñëpp la dal, rawatina nag soppeem yi. te xam ngeen ne man kenn jiituma ci soppeem yi, waaye yàlla te bi mu faatoo ba léegi amuñu occasion wax ci rajo, ndax ba léegi ñuy jàll wi. yàlla xam na ko, waaye yàlla may nañu ñu dem ba ca barab ba, dégg nga ziar sama naka la tuddati sama mag imam Bamba Dramé ne ma dañu dem. ma ne ko charte bi mooy du ñu dem ci cérémonie ba, nañu dem ca barab ba rek ñaan, bu ñu fa jógee dem ca barabu Cheikh Alhaaji Malick, bu ñu fa jógee dem ca barabu Cheikh Khalifa Abou Bakrin, bu ko defee ñu ñibbi. ndeysaan ñu toog rek àll ba ci ngoon noonu, xaw ma ku ma yónnee message, affaire bi jëlee ma kaw. may waxtaan nag sëriñ Moustapha Sy suñu rakk di doom ci sëriñ Njool Fuuta boobu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh. mu ne ma am na de, mu ne ma maa ngi wax ak maam Cheikh bu soxna Kiné léegi, mu ne ma ña nga Tiwaawoon ca kër ga di ko topp denc ko. ma ne kon de dëgg la. ma wax ak sama benn mbokk ci New York, fekk maa ngi Dakar kat, mbokk moo xam ne ku mel ni moom ci sëriñ Cheikh bariwut, muy Cheikh Tidiane Thiam. mu ne ma pourtant de effet de toilette yi ma ko mujj jëndal mi ngi nii demagul sax. maa ngi wax ak sëriñ Mansour, waaye ma nga Dubaay. sànq laay wax ak soxna sëñ Habib. Cheikh Thiam daf ma daan wax toujours, soo demee Sénégal na nga woo Mame Maodo mu yóbbu la ci góor gi. bés bu may dem Sénégal rek mu jox ma numéro bi ne ma wool Mame Maodo, waaye mosuma ko woo, yàlla xam na ko, ndax xam naa ne cofeel gi ma am ci Cheikh Tidiane Sy
bu ma janoog moom it du tax mu yokk njëriñ li may jëriñu ci moom su ma janoog moom it du tax mu yokk donte janoog yam na ndax suñu benn Maamut Dramé suñu maam sëtu bu Pakacaar moo daan wax ne boo ziyaaree nitu yàlla nee na bu fa yàgg ndax boo yàggee rek bashariyatu gi moo lay yiir wilaaya gi te bu la ko yiiree boo moytuwul dootoo jëriñu waaw bu la ko yiiree boo moytuwul dootoo jëriñu bi ñu demee ziyaar ak yëf yi ni mu métti ndax ko xam ni bu dee falsafa la bu dee xikma la bu dee xam-xam la bu dee siyaasa la bu dee diraaya la bu dee tasawuf la bu dee maarif yi la doo xam ban ci titre nga koy jox ndax ci yëpp la ràññee ko waaw boobu ma nit ma jël sama xalima waaw ma ne xazina al bilaadu bi xaybati tijaani wa baka biha al azmaanu kalawtani ma ne ko jaam yi jàq nañu jaam yëpp nag te li leen jaaxal mooy fàddu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ma ne ko bu fekkoon ne jaam ñii nit rek ñoo jooy mu doy waaye ni la nit ñi jooyee noonu la espace ak temps jooyee wa baka biha al azmanu kal awtani ndax ni la nit ñi ñàkkee noonu la jamono ñàkkee noonu la bërëb ñàkkee ndax am na ñoo xam ne barke lañ ci jamono waaye barke lañ ci bërëb ni ñu nekkee barke ci yenn jaamu yàlla yi yëpp ma ne ki lay tagg ak kiy jooy sa dem du xam ndax nitu université yi lay jooy wala nitu minbar yi lay jooy wala nitu ragal yàlla ki lay jooy wala jàmbaaru politique bi lay jooy wala gawar gi mën ci xare ngir dëgg taxaw lay jooy rajulul madarisi wal manabiri wa tuqa batalu siyaasati farisul maydaani ma ne gis nga su fekkee ne am nga ci philosophie ñoo naw ngir seenu ñor ak seenu xam ak seen xóotu xalaat ba bëgguloo teg kenn ci seen kaw bëgguloo leen jëppi ma ne kon bul jàng mukk xalaatu Cheikh Tidiane si ndax soo jàngee xalaatam philosophe boo xamoon dafay mujj dootuma la waxati ne nit ku ñàkk fayda nga koy teg sax waaye dangay defe ne bàyyi ma la ndax xalaatam dafay mujjël xalaatu philosophe yëpp nekk xalaatu bàyyi ma c'est pas parce que ñoom seen xalaat dafa tuuti mais kawewu xalaatam moo tax waaw fa ida tafakkara wal falasifatu l ula saadaw gadaw ka bahaimi l xayawaani ma ne wa ida takallama fa nawamisu l ula tuuxihi ablaga xikmatin wa maani soo déggee Cheikh Tidiane si muy waxtaan dangay foog ne nawaamis ya daan ñëwal Seydina Muusa nawaamis ya daan ñëwal Seydina Suleymaan nawaamis ya daan ñëwal Seydina Nuux nawaamis ya daan ñëwal Seydina Ibrahim nawaamis ya daan ñëwal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mu leen di tuddee moom Serigne Cheikh ne brigade spéciale lañu bu yàlla mettre sous le haut commandement de Seydina Jibril nee na ku ñu séq doo mën a wax lu amul mukk ah c'est des êtres ay lumière ay esprit lañu yu yàlla di peegee nitu yàlla ki ba dootul mën a juumati ma ne boo déggee Serigne Cheikh di wax da ngay yëg ne nawaamis yi ñoo koy inspiré xikma bi gën a éloquent waaye ñoo koy inspiré maana yi gën a kawe tuuxiixi usluba nabi mutaxakkiman fi jumlati al alfaaz wal adhaani xam nga am na ku nga xam ne buy waxtaan dina wër baat gannaaw baat dina wër maana gannaaw maana dina yi tamit jéem a xool ndax li muy wax dugg na ci xel yi wala duggul ci xel yi ma ne ko wante yow loolu dalu la ndax soo dee wax baat yi yëpp ngay téye nekk seen buur ñu nekk sa jaam soo dee wax xel yi yëpp ngay téye def ci sa poche
ba loo wax ñu takk ko wa ida takallama fa nawaamisu l-ulaa tuuxihi ablaga xikmatin wa maani tuuxihi uslub annabi li la may loolu mooy nawaamisi uslubu yonent bi leen lay jox tuuxihi uslub annabi mutaxakkiman fi jumlati al alfaadi wal adhaani wa ida ata bichari wa ida ata bichari axjala chahruhu udabaa gurri l urbi wa sudaani ma ne soo dee yéem woyu nabigatu zubyaani boo dee yéem woyu alqamatul fahl boo dee yéem woyu imruul qays dafa fekk gësaguloo woyu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum soo gisee woyam rek woyu beneen adib nekk gàcce ci woy wa ida ata bi chaari axjala chahruhu udabaa gurri l urbi wa sudaani ma ne boo ko fekkee muy jonjoo tasawuf nag nga ne kële Junaydu la bu nekk ca ruqam wala muy jonjoo tasawuf nga ne kële Ghazali la bi mu boolee addunaay tasawuf ak àllaxiray tasawuf baatinu tasawuf ak zaahiru tasawuf xaybu tasawuf ak shahadatu tasawuf bi mu boolee uluhiyaat yi ànd ak yi aju ci wàllu jamono wa ida tasawafa fal Junaydu bi maazalin aw xujjatul islaami fi l itqaani fa wiraahatun an ahmadayni al mustafa al kawnayni wal xatmi rida tijaani ma ne waaye loolu warul jomb ndax bu fekkee ne kii jonjoo tasawuf bu fekkee ne kii jonjoo wax bu fekkee ne kii jonjoo xalaat bu fekkee ne kii jonjoo politique dafa donn jonjooga donn politique ba donn wax ja donn xalaat ba donn tasawuf ba ci sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam donne ko ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif al Fatimi ma ne kon noonu rek la war a mën a mel fa wiraadatun an ahmadayni al mustafa al kawnayni wal xatmi rida tijaani yaa ahmadu tijaani yaa man kullama daqa zamaanu atayta bil furqaani ma ne ko ay waaye Sëriñ Cheikh yow mi nga xam ne saa yu jamono xatee mbaa mu lënd nga indi solution bu nga xam ne ku ko gis rek xam ne alxuraan a addu nga indi solution boo xam ne ku ko gis rek xam ne yonantu mu addu yaa ahmadu tijaani yaa man kullama daqa zamanu atayta bil furqaani bis sunnati al garraay yaa man qad sama bi diraayatin wa riwaayatin wa bayaani ataxibu anna ma ne yow mi nga xam ne fu jamono xatee boo àddoo ñëpp am solution ndax da nga bëgg a dem bàyyi ñu fi wa badata maydaan alxayaati bi jalwatin wa xatamta bil xalawaati lirrahmani yow mi nga xam ne sa njëlbeenu dund yaa ngi ko def une vie très active ci sens bu nekk nag ak côté bu nekk moo xam côté économie la su ko sima nga la ñuy seet moo xam côté économie la àllu kër jëmb ba nga nële moo xam côté politique la gis nañ sa mouvement politique ak fi nga jaar ak tubaab bi ak fi nga jaar ak Senghor moo xam côté jàngale la sa conférence yi ñu ngi fi sa mbind yaa ngi fi ba léegi nit yi déggaguñ ko yow mi commencé sa njëlbeenu dund ak yëngu ak fu ne nga taxaw fa ngir dëgg wa xatamta bil xalawaati li rahmaan te nga tëjee sa mujj dund nga tëjee ko rocc ci sa bopp ci ñëpp jox yàlla subhanahu wa taala sa bopp ci sa xalwa yow mi boolee ñaar yooyu ataxibu ana ndax dangay dem bàyyi ñu fi yow man wa rafata diina batalatin wa rafata diina bitalatin wa tatarrufin wa abayta dunya al ajzi wal kasalani yow mi nga xam ne rejeté nga diinay ñàkk liggéey ni mu xewee léegi toog rek ci sa ruq di xaar di kocc di xaar addiya yow mi bañ loolu wa tatarrufin waaye nga bañ tamit diinay intégrisme ba doo jël ku ne rek nga génnee ci diina wala ku ne rek nga faat wala ku ne rek nga jalgati toppuloo ruq ba mu yàqal la àdduna waaye toppuloo àdduna ba mu yàqal la diine yow mi nga xam ne bañ nga àddunaay lot muy paresse politique ni nga ko daan file waaye bañ nga it àddunaay tayal wa banayta min waxyi sama qiyaman samat
yarqa biha dhukuraanu kan niswaan yow mi nga xam ne jël nga valeur u asamaan tabax ci valeur yu nga xam ne jël nga wax yu asamaan tabax ci valeur yu nga xam ne ni ci góor mën a jaaree di kotti yolli ba yegg ca boromam noonu la ci jigéen mën a yéegee ba yegg ca boromam yow mi def loolu ataxibu anna wal zalaamu yaumuna fi sairi l afaqi wal buldaani ndax dangay dem bàyyi ñu fi fekk lëndëm bi mi ngi mattale foo dem rek ci àdduna tey ma nga lëndëm boo demee Amérique ma nga lëndëm boo demee Afrique ma nga lëndëm boo demee Asie ma nga lëndëm boo demee Europe mi ngi lëndëm waa leer gu toll ni yow nga bàyyi ba mu lëndëmee nii nga bëgg ñu fi bàyyi ndax da ngay dem bàyyi ñu fi ataxibu anna wa zalaamu yaumuna fi sairi l afaqi wal buldaani ataxibu anna ndax da ngay dem bàyyi ñu fi wal xukumatu qad taxat te nguur gi beew na parce que moo woyoon taxatil xukumatu xaw ma xasidam yu rafet yooyu wax naa ne bu wéyee rek nga xeb kuy wéykat taxatil xukumatu fekk booba sëriñ si kat lay wéy li xew léegi moom ba mu ko gisee yàgg na yaa saadatal islaami yaa najmal wara la waxoon maa akramal islaama in lam yushara ay waaye yéen sange lislaam yéen bi diwu bindee fi ndaw lu gën a rafet ndaw lu rafet ana amul lenn lu gën a rafet lislaam mbir mu màgg moo teral lislaam su fekkee ne ña ko yore bàyyiwuñ ko bañ jënd ko maanaam su fekkee ni corruption amut xam nga léeg-léeg kii la jox fukki junne pour nga wax say taalibe bi ñu voteel ko il t'a corrompu il t'a vendu il t'a même tué taxatil xukumatu mu ne gouvernement bew na wal xukumatu in taxat yawman tuqaabalu bil waadi kama jara gouvernement nag bu bewee ku mënul jog ak loxo sax xolam boo ko war a jog wala dañu war a jog te jog yi fekk xol ba dañ ko yéene ngir fay mbeewte nee na mbeewte gi nag ak gouvernement mbeewte mu ne mëssat bi kulli karamatin aadaaha wa bi mëssiha tamshi l xukumatu qahqara nee na bu ñu demee ba nguur dootu respecté honneur ak deru god yi nee na xamal ne nguur mook ñamu àndal duñ jëmati kanam gannaaw lañ jëm alimu bi anna diina yaqwa bil ula jaal aqidat magnaman lan yuxsara wa lidaka yaxtabirunakum bi darahimin inna darahima risqu man xalaqa thara nee na bi ñu xamee ne diine du dëgëree lu dul ci pas-pas la ñu taxaw nag ngir yàqee pas-pas yi dërëm te dërëm nag warul yàq pas-pas ndax ki la koy jox mook dërëm ba yépp wërsëgu ki bind asamaan ak suuf la waa inna tashayux fi zamani tazalluqun wa kada takassur laa yufidu liman dara waaw nee na ñaari gaaf yi feeg jóguñu fi réew mi du taxaw waaw li ñuy tuddee sëriñ yi quoi wax na ci benn waxtaanam ne nañu fexe ba bu sëriñ si ëpp taalibe nañu fexe ba bu politiciens yi ëpp électeurs yi cëriñ lu koo gis rek ma nga wut kàllaam nee na ak dammulu nee na te du jëriñ nag dañ lay imposer sax ni ngay solo am na sax looy sol génn ñu ne sëriñ wartu solo nii nee na du jëriñ nag ñu ne ko luy jëriñ mu ne kunu rijal allahi mithla muhammadin wal ali bal ashaabahu ashad hara ñi nga xam ne gaynde lañu woon boo leen gisee xam ne gaynde piire nga la di dox boo gisee yonent bi muy dox yam si taqalluha bu daan dox daan buddeeku yow nag nga ne yonent bi daan dox doxinu naat nee na loolu waxi caaxaan la nga gis kuy ndànk wala muy dàkk doo xam góor la wala jigéen la rek pour ñu ne ragal na yàlla te yonent bi bu la rombe nga xam ne un sportif pire ngi combattant pire ngi mu ne gis nga yonent beeg saxaaba mi asadu shara nee na fataxul mashariq wal maghariba kullaha laa bi tashayuxi wa takasuri wal kara nee na bu ñu nekkoon fi di dammulu di sëriñ lu ak di nelaw ana sëriñ bi tëju na nee na l'islam du yegg mashriq l'islam du yegg maghrib waaw mat xasidam boobu nag lay junji ci baat bi ma tudd ne taxatil xukumat waaw ma ne ko ataribu anna wal xukumatu qad taxat fi l garbi bal fi l biidi wa sudan ma ne ko gouvernement yëpp bew nañ te kenn amul solution bu dul solution bu jógee ci ku mel ni yow waaw bu fekkee ne loolu am na ndax danga ñu fi bëgg a bàyyi yow Serigne Cheikh
attaxibu anna wa diyaanatu qad gadat faxad li abdi nafsi wa cheytaani ma ne ko Serigne Cheikh ndax dangay dem fekk moment boo xam ne diine ji mujj na nekk di fiir képp ku jóg rek sol yére organiser daayiraam wut jàkkaam dégg nga defar fondement am ne dafa liggéeyal diine fekk ndeke fiir la ko def bakkanam lay liggéeyal ak cheytaan ataribu anna wa diyaanatu qad gadat faxad li abdi nafsi wa cheytaani wa dawul jahalati asbahat bi jaraati tufti wa tuhdina ila al xusraani da ngay dem ci moment boo xam ne borom xam-xam amatut tey ñi réer am nañu ñàkk kers ak njàmbaar ak dëgër fit gu toll ni di joxe ay fatwa yoo xam ne ku ko toppaal ko ku ko topp perte wa dawul jahalati asbahat bi jaraatin tufti wa tahdina ila al xusraani lakin ma ahyayta min sunani nabi yabqa hudan mustarshidin rabbani ma ne waaye yaakaar am na nag ndax li ngi fi bàyyi ci sunna yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundal ko ba ñëpp teg ci bët ma ne ku ca topp bu dee njub nga bëgg di nga jub bu dee mbaax nga bëgg di nga baax bu dee àgg ci sa borom nga bëgg di nga ci àgg lakin ma ahyayta min sunani nabi yabqa huda mustarshidin rabbani kon nag fa jazaka rabbi kulla xayrin wal takun bi jiwaari maktumil wara la adnaani salla alayhi llahu kulla daqiqatin wa sihaabihi maa alihi l ayaani na ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu la bépp yiw di ñaan tamit boo duggee aljanna te yàlla na nga fa dugg bul rekk dugg ci n'importe quel aljanna waaye ñu ngi lay ñaan nga nekk ci aljanna bi nga xam ne ñu ngi ñaan sama borom nga nekk ci aljanna ba mu héberger yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne réer na ñëpp ni nga neewoon fii te ñun ñëpp nga réer ñu sallallahu alayhi llahu kulla daqiqatin wa sihaabihi maa alihi l ayaani xaq qadrihi wa miqdaarihi l azim tabaarakallahu ñu ngi koy jaale suñu mbokk yëpp ma xam ñu nekk fii ci New York la wala famiyam wala képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wala sax kuy nit rek wala kuy jaamu yàlla ndax moom ni mu ko daan waxee citoyen universel la woon représenté wul woon tariqa wala famille wala nangam moom principe am lu mat a bàyyi xel la lu mat a toppatoo la waaye lu mat a jàngat la Sénégal nag dëkk la bu naqadee dundee te neex a dee waaw dëkk la bu naqadee dundee te neex a dee booy dund lu ne dañ ko wax boo dee rek nag yaa gën loolu nag moom teel na ko xam moo tax mu teel a nangu boppam ci sénégalais yi waaw ba nga xam ne ku nekk mën nga wax lu la neex waaye du tontu waaw mos na wax ni jamono yi mu fi toogee génnul diggante 88 defe naa 89 jëm 95 nee na am nañu ne ko nit ñi nee nañu da nga gumba nee nañu da nga nangam demal ci télévision bi nga wax ndax nit ñi xam ne dara jotu la nee na ma ne ay waay sàmba mel ni ku bind sa bopp waaw nee na ma ne ay waay sàmba mel ni ku bind sa bopp mu ne su ma demee ba taxaw ci kanam nit ñi ci télé bi sama borom jël samay bët mbaa mu jël sama làmmiñ nag te loolu dafay dal nit waaw wolof dafa ragal ku ko xas te boo ragalee ñu xas la doo dem boo amul fit doo dem boo nekkul ci dëgg doo dem mais gis nga boo nekkee ci dëgg bul ragal ku yàlla bind boo nekkee ci dëgg bul fale ku yàlla bind yaay seet nag ndax da nga bëgg li neex penc mi nga nekk otage ba faw alku alagaale ñëpp wala da nga bëgg lu neex yàlla nga nekk acteur ba faw waaw baax ku ànd ak yow baax tabarakallahu xam naa